ni ko sëñ bi wayee ak ni ko taalife gi ci aju yëpp dana mat waxtu moom lu mu gàtt gàtt man waxtu xanaa salli wa sallim doon ngay wax rek waaw mu ngoog nañ ciy leer salli wa sallim salli wa sallim maanaam sëñ bi dañuy junj googu mu barkeeloo ci junju yàlla ci def ci mawaahib mooy damay tàmbalee ci bayit bu njëkk bi ba ca bu mujj ba lu ma wax nga xam ne yàlla yonent bi daa ko wax te duma indi tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy junj loolu indi anta sabilu bikal wusulu li may yunilu xayra sarayi moo indi antal jamilu laka amilu anta rasulu bila jiraayi moo indi anta habibi ya man habibi bila uyubi wala sibayi looloo indi anta sururi bila gururi saffi bururi nawwir finaayi yooyu yëpp anta moom kam ni yow moom la ñuy xam ku muy wax yow ndax anta mooy yow kon loolu junj la yow moom ka wax ci laaju ko ku muy wax yow man naa doo ko mën a xam loolu tax mu ne mawaahi bu da ko barkeeloo ci junjug yàlla léegi nag ni yàlla doon junje la lay leeralal nee na yàlla sunu borom tabaraka wa taala junjëm ci sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam boo demee ci alxuraan nga koy gis nee na alxuraan yonent bu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla tudd na sa tur taf ca yaa taqale koog moom bu dee yontu yàlla daawud dañu yaa daawud inna jaalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah foofu yaa daawud la wax bu dee Moussa yaa Moussa yaa Yahya yaa Idrisu yaa Nuuhu yaa Lootu yaa Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kasalika najzil muhsinina ñooñu ñëpp tudd na leen ci yaa waaye nag sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam amul fenn ci alquran fu yàlla ni yaa muhammad bi koy niru teddu yaa miim la wa ma muhammadun la wax illa rasulun ba ca topp ñeenti yoon la ko tudd ci alquran benn bàngoog ba ca topp mooy maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum foofu maa kaana muhammadun la wax amul yaa ba ko ñetteel mooy wa amanu bi ma nussila ala muhammadin boobu amul yaa bi ko ñeenteel mooy muhammadu rasulullahi wallasina maahu asiddaau alal kuffaari ñeenti yoon yooyu la tudd turam ci alquran ñeenti yoon yooyu la tudd turam ci alquran léegi nag junj googu muy junj nee na bu fekkee ni day wax loo xam ne nag moom faaw yaa am ci nee na yàlla nee na yàlla day junj bu fekkee li muy wax yaa da ci am day junj danaan yaa ayyuhar rasulu wala mu ni yaa ayyuhan nabi bu fekkee li muy wax faaw yaa am ci waaye du indi tur yu mukk Sëñ Tuubaa ne ma ne nag léegi danaa def téere boo xam ni la tàmbalee ci bayit bu njëkk ba ba ca bu mujj ba lu ma wax nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ma koy wax te doo gis turu Muhammad ci biir téere ba ca biir bayit yi amul benn bayit ma waaye bu am Muhammad daal di tàmbali nag junju googu ante yooyu ma la doon wax ci la bokk yaasal jamila yaasal fadila yaa xayra rabbi antal karimu anal xadimu nee na may tagg muy neex yàlla may tagg muy neex yonent bi ma dem ba àgg ci bayit waxee nag xam naa ni tagg wi neex na leen lool ndax ñoom ñëpp kenn ku ne daa ñëw ci man ni ma damay bokk ci way wi xam nga way wu yàlla dem da di ca bokk yonent bi dem ba di ca bokk loolu doy na waar te mooy sàlli wa sallim jooji ngay laaj moo tax sëñ Moussa Ka naan la ba mu bindee sàlli banaa wa sallim mooy bay bëgg a wax wa sallim rek njool màkka tontul ko alal mukallim yàlla yebal sayyiduna jibril jox ko wadóoru yaasim moo tax mu ni jibrilu tegtal ko wadóoru yaasim buur yàlla tàmpeel ko jumaa yi boppam da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te lee nga dellu yee salaati kéew ma da nga tabax jumaa juréy fa njurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal da nga tabax jumaa juréy fa Tuubaa te lee nga dem Daaru Salaam ak Tuubaa est-ce que muy salli wa sallim alal mukallim wa dóori yaxsim wa sun wiyaay amul benn tomb amul taa amul yaa amul nuun waaw wa dóori yaxsim jooji yaxsim ji yanar la yaaguñu rëdd la waaye du ay tomb waaw kon noonu ci mawaahibu la ci tënk rek ci tënk bayit bi nga la wax léegi bi nga xam ne nag moom la def naan léegi waaw loolu moo tax xam nga buñ ko defee noonu day safaanoo ndax waxtaan daa am fu muy tàmbalee am fu muy yem yow yaa yàkkamti boo yàkkamtiwul woon nag dañuy tàmbali waaw de ci lay bokk comme dañoo bëgg a def kay nan ko tënk rek ba beneen bayit bi mooy yaa kii mooy kii mooy kii rabbi ajib bi ma jëkkoon a wax fee
rabbi ajib wala tarudda daawati bi jaahi xayril mursalina qudwati waaye xasida ga yaa ma matee taqul li amrin kun yakun xaatib qadaa haajati bi lafsikun bayit bu njëkk bi mi ngi dañu yàlla nangul ma sama ñaan te bul delloo sama ñaan li ma la ñaan nangul ma ko te du ko delloo ci daraja yi yonent bi gën ci ñi ñu yónni nekk sama royukaay buñ tëjee xasida gi mu ne yaa man matee yow yàlla yoway yaa man yoway ki nga xam ne matee taqul waxtu woo waxee rek kun nekkal rek yakun mu nekk alhamdulilah gannaaw saa yoo nee kun nekkal mu nekk nag xaatib xadaa haajati waxal sama faju aaju mu nekk bilaf si kun ci baatu kun waaw jërëjëf waay Baye Assane lii kay moom dañoo bëgg rek ñu seet beneen bis mu gën a yaatu alhamdulilah am tàmbali di continuer ba fam yam dañ koy gën a mën a xam jërëjëf bu ko defee moo wax bi dañ koy tàmbalee ci buntu bi waxal la tarjumaan yi ci buntu